asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Actualité en 24 ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy li gën a fës ci xabaar yi tey jii di ñetti fan ci weeru juillet. ki nga xamante ni moom mooy kii chef d'état-major bu armée bu Israël mooy xam le ni de guerre ba nga xamante ni mooy moom la ñuy def fee ca Gaza de day continuer. nee na nag guerre bi ni day mujj nekk gat li nga xamante ni moom la ñu tuddee xar bu istinzaaf mooy guerre bu xamante ni guerre bu faagaagal la fexe maanaam li nga xamante ni mooy kattan yi Hamas am yëpp ñu daal di koy génne maanaam ñu daal di leen faagaagal. ndeysaan ñi nga xamante ni loolu mooy doon vidéo bu njëkk bi nga xamante ni moo toll ci 51 secondes. vidéo ñaareel bi nga xamante ni mooy 44 secondes yi dee ay xale yu góor lañ yu nekk fee ne ca Gaza donte guerre bi jeexagul waaye ñoom xam nañ ne seen dëkkuwaay ak seen nekkuwaay fenn rek la mën a nekkee mooy seen dëkk mooy Gaza. donte Israël mi ngi continuer di bombarder ba tey ñoom de commencé nañoo defaraat seen i kër mooy ñu ngi commencé waat tabaxaat seen bërëb ya nga xamante ni moom lañ dëkkoon. lii nag dafa nekk ci li nga xamante ni lu naqari Israël la ndax Israël li nga xamante ni moom la doon jéem nga xamante ni waxoon na ko publiquement ba kii defoon proposition bi ci ñi nga xamante ni ñooy waa Égypte moo doon jëlee waa Gaza daal di leen yóbbu fee nga xamante ni mooy Sahara bu Sayna. loolu nag égyptiens yi ne loolu du ci dal bu ngeen leen bëggee déplacer daal génne leen seen dëkkuwaay yóbbu leen fee nga xamante ne mooy Sahara bu naqab. kon nag buñ demee ba jamono bi ñuy gis ñooña ne ñi ngi commencé tabaxaat seen kër loola kat aw naqar bu rëy lay nekk. vidéo bi nga xamante ni mooy bi ci topp moo toll 6 minutes yu teg 44 secondes foofu de tey dafa am ay bojjante paaka yu amoon fee nga xamante ni mooy ca dëkk bee nga xamante ni moo nekk ca biir Israël ñu koy tuddee Karmaïl. am na ñaari ñu xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu comme ni nga xamante ni noonu la ko police ak Shabak bu Israël waxee. nee nañ nag ñoo ngi ba léegi ñoo ngi enquête li nga xamante ni moo waral loola ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gannaaw loola. ki nga xamante ni mooy directeur buy gàlloo lu jëm ci wàllu communication ci ñi nga xamante ni mooy club bi ñu tuddee Nadil Asir al Filistini moom mooy xam le ne de témoignage muy seede yi nga xamante ni moom lañ jëlee ci ñi nga xamante ni ñoom la Israël bàyyi de ñu jógee seeni kaso jamono bii nee na kat doy na du xamante ni yu doy waar la yu métte la ndax kat Israël jamono bii kat mi ngi jëfandikoo ay ci méthode yu xamante ni ci wàllu mbugal yu doy waar yu xamante ni nee na mosuñ ko def loola bokk na ci mooy siif ñi nga xamante ni ñoom lañ teg loxo moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi te siif yooyu yematul sax maanaam ci nit ak nit waaye ñu ngi koy def ci diggante bàyyi ma ak nit comme seeni xaj yi nga xamante ni ñoom la ñuy kiiwee di leen jëfandikoo ci kaw doomu aadama yi ñii ñoo bon ñii ñoo yées loolu mooy vidéo yi nga xamante ni mooy yu fi jaaroon Actualité 1/24 Actualité 1/24 tey nag li nga xamante ni mooy li gën a fës ci feene ca Gaza gannaaw bi nga xamante ni guerre bi mi ngi toll ci 200 fan ak juróom-ñaar fukki fan ak benn ki nga xamante ni mooy correspondant bu Al Jazeera mooy xam ne de am na ñeenti Palestiniens yu xamante ni kat tey ñàkk nañ seen bakkan ci ab bombardement yu xamante ni ab drone moo ko amal fee nga xamante ni moom la ñu tuddee Muxayyam Nur Shams nekk fee nga xamante ni mooy Tul Karm nag nekk fee nga xamante ni mooy ca Daffa al Gharbiya bokkul ci biir Gaza. waaye ci wàllu guerre bi fii ñi nga xamante ni ñooy Kataibul Qassam ñooy xam le ne de tey song nañ de ay force Israël yu xamante ni ñu ngi toll woon ci fukki soldat ak ñeent yoo xamante ni kat comme niñ koy defee rek dañoo làqutu woon ci benn kër nekk fee nga xamante ni mooy ca quartier bu Shujaiya ñu daal di leen sànni kii missile bi nga xamante ni moom la ñu tuddee TBG waaye ñoom ñëpp ñu daal di leen waddal ci suuf ñii faatu ñii jëlee cay gaañu ki nga xamante ni mooy coordinatrice bu aide humanitaire mooy lépp lu xamante ni lu aju ci wàllu dimbalante la ci wàllu doomu aadama mooy xam ne de li nga xamante ni mooy dundalaat Gaza de tabaxaat ko loolu gannaaw ba nga xamante ni kii bi at cong li jeex na nee na loolu de lu war la nee na fii nga xamante ni moom lañ toll nag jamono bii de
Rafax feene ña nga xamante ni ñoo fa génnee rek dawee fa toll na ci lu mat ci ñaari millions yoo xamante ni daw làqu lañ yoo xamante ni génn nañ seeni kër. Washington mooy capital muy pays réew mu Israël bu Amérique ñoom de ñooy woy Israël ne kat na kii na def amal ay enquête ci lu aju ci maanaam ñi nga xamante ni ñooy soldaaram ni ñuy jëfandikoo ay doomu aadama comme ay bouclier humain mooy jël doomu aadama bu pare taxawal leen seen sa kanam pour maanaam lépp lu xamante ne ay kii la loraange la bu ñëwee yem ci ñoom nga xamante ni waa Palestine waa Hamas ak ñoom Israël Quds bu ñu leen bëggee attaqué bu ñu gisee ñooñu bàyyi ko nee na loolu kat nañ ko arrêté mooy comme ni nga xamante ne noonu ngeen fi gisoon daaw bi manifestation yi tàngee noonu waa ñenn ji suñ gendarme yi jëloon benn xale bu góor taxawaloon ko seen kanam gars yi manifestant yi buñ leen songee mënatuñ leen song ndax xale booba ñoom itam dañ koy def noonu jël ay doomu aadama def leen comme ay bouclier mooy ñu xamante ni kan ñoom la ñuy def kiiraay nga xamante ni lépp lu ñëw seen kaw lay dal. Amérique nag mooy xam ne nag mooy sàcc ko ci waa Israël nee na nañ amal enquête ci nu mu gën a gaawee nag te bu ko defee kat képp ku xamante ni def nga loola nañ la daan ci ñi nga xamante ni ñooy armée bu Israël loola nag mosta am te du mosa am ndax kat Israël saa yu xamante ni soldaaram def na aw ñaawteef loola moom gis ngeen maanaam ki nga xamante ni moo fi rayoon am mbott fan yële daal di koy saaf ñu daal di koy daan li nga xamante ni moo tolloog 4 weer waaye bu dee ay Palestine la ñu rey ak la ñu kii nag gis ngeen xale boobu nga xamante ni moom lañ leen fi tuddal démb muy Mohamed Abu Khudayr boobu noonu colon ya nga xamante ni ñoo ko faatoon ba pare lakk ko ñoo ko lakkoon fekk muy dund ba mujj faatu noona amul leen lu xamante ni fekkoon na leen ca ñoom nag armée bu Israël tey ñooy xam la ne de am na lu mat 20 soldaar ak ñeent yoo xamante ni jëlee nañ ay gaañu fee ca Gaza loolu nag ci 20 waxtu ak ñeent yi nga xamante ni moom lañ toll mooy bisu li nga xamante ni mooy bisu démb ak tey bii la buñ leen ne 20 ak ñeent nag jàpp leen ne 48 di man na te buñ ne gaañu jàpp leen ne dee yu bëri am na ca yàlla nañ continuer di gën a dee. li nga xamante ni mooy Facebook ñoom de ñoo commencé maanaam lépp lu xamante ni xabaar la bu Al Jazeera di tas mu aju ci Gaza ñu commencé ko wàññi bu baax a baax ndax kat bañ nañ li nga xamante ni mooy xabaar yi àgg fa nga xamante ni foofu la àgg. Al Jazeera nag di leen xamal ne de maanaam bu Facebook bañee de xam leen ne suñu WhatsApp mi ngi dox waaye suñ Telegram itam mi ngi dox. ay gars yu xamante ni ñuy yëngatu ci internet bi ñoom de ñooy rafetlu bu baax a baax di am réaction bu ñuy def ci ab vidéo bu xamante ni waa Hamas ñoo ko publier mu nekk ay xale yu góor yoo xamante ni kat dañ doon song li nga xamante ni ay kii lañ benn char de combat la bu ñu tuddee Merkava boo xamante ni dañ caa jël ñaari bomb yu xamante ni explosé sànni ko ci pour maanaam mu explosé ñu daw nag ñoom gàddu bomb yooyu ak seen loxo ñëw ci gannaaw li nga xamante ni mooy char de combat bi daal di ko ciy teg pour maanaam mu explosé balaa loola di tàkkar rek ñoom ñëpp ñu daal di dawaat mu nekk xeex yu xamante ni jam góor dëgg-dëgg ñoo koy def. ki nga xamante ni moom mooy sàlloo lépp lu jëm ci wàllu xabaar yu xamante ni da koy jagleel mbootaayu xeet yi nekk fee nga xamante ni mooy ca Gaza mooy xam le ne lii nga xamante ni mooy communauté internationale de ñoom kat lii nga xamante ni moom moo leen waroon ca Gaza fee ne pour ñu def ko pour ñu arrêté guerre ba nee na loolu de defuñu ko te li nga xamante ni moo leen waroon ci àq ak yelleefu doomu aadama pour ñu sàmmal ko waa Gaza noonu leen ba tey taxawaay ba des na ndax kat ñi nga xamante ni ñoo waroon a jiite côté boobu nga xam saa yuñ tolloo fu guerre amee ñun ñoo cee gën a réew làmmeñ muy waa Amérique ñoom ñoo ña nga xamante ni ñoo ña ko njëkk a jalgate Amérique googu sax nga xamante ni moom lañ tuddee ci actualité un ba quatre Amérique boobu nga xamante ni moom lañ leen tuddal dee nga xamante ni dafa amoon fan yële waxoon nañ leen ko seeni ay responsable yoo xamante ni dañoo bokk ci nguuru Biden ñoo xam ne dañoo koy tekki seen ndombol tànk ñoom ñëpp nekkat xàmmee tuñ kar kanamu Amérique ci taxawaay bi nga xamante ni moom la am ci guerre bi ndax kat armée yi nga xamante ni moom lay jox kat ñi nga xamante ni mooy waa Israël ak ni nga xamante ni noonu la ñuy sàngee malaanu kiiraay Israël ba nga xamante ni amul benn daan bu mën a dal ci kawam ñoom loola kat xaddi nañ ci yokkat nañ ci ñi ci
tekki woon seen ndombal tànk nag liste bi léegi publier nañ ko moo nekk ñii ki nga xamante ni mooy ki ci jiitu mooy Mariam Hassanein moom dafa nekkoon ko xamante ne adjointe la woon fee nga xamante ni mooy ca ministère bu gàlloo lu jëm ci wàllu biir réew ma fee nga xamante ni mooy ca Amérique ñu dénkoon ko li nga xamante lépp loo xamante ne dafa aju woon ci ressources naturelles yi ak li nga xamante ni mooy seen wàllu lu jëm ci aada ak cosaan foofa keneen ki nga xamante ni moo ci topp mooy Andrew Miller moom mu nekkoon ki nga xamante ni adjoint la woon ci deuxième adjoint la woon ci ki nga xamante ni mooy ministre bi nga xam moom la ñu dénk lu jëm ci wàllu bitim réew waaye mu gàlloo woon lu jëm ci mbiru waa Palestine ak ki nga xamante ni mooy Israël gannaaw kooku ki nga xamante ni mooy ki ci topp mooy Stacey Gilbert nekk ko xamante moom moo nekkoon ci bureau bi nga xamante ni moo gàlloo lu jëm ci wàllu kii habitat ak ñi nga xamante ni ñooy woy daw làqu yi nekkoon fee nga xamante ni mooy ca ministère bi ñu dénk lu jëm wàllu bitim réew gannaaw kooka ki ci topp mooy Alexander Smith moom nekkoon ab contractuel bu xamante ni mi ngi nekkoon ci agence bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee agence pour le développement agence internationale pour le développement moom ci la nekkoon gannaaw kooku ki nga xamante ni mooy ki ci topp mooy Layla Greenberg Cole nekkoon ki nga xamante ni ab adjointe la woon ci fee nga xamante ni ci mooy ministère bi ñu dénk lu jëm ci wàllu bitim réew gannaaw kooku ki nga xamante ni mooy ki ci topp mooy Hal Rarid nekk ki nga xamante ni moo daan wax ci turu ministère bi gàlloo lu jëm ci wàllu bitim réew ci làkk arab feene nga xam ci Amérique gannaaw moom ki nga xamante ni mooy ko ci topp mooy Anel Sheeran nekk ko nga xamante ni mu ngi nekkoon ci bureau bu gàlloo lu jëm ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama ca ministère bi nga xamante ni mooy bu bitim réew gannaaw kooka ki nga xamante ni mooy ki ci topp mooy Tariq Habsh nekk ko xamante ni moom da daan kii la adjoint spécial la woon fii nga xamante ni mooy bureau bi nga xamante ni mooy jëm gàlloo lu jëm ci wàllu plan bi nga xamante ni mi ngi bokk ci ministère bi nga xamante ni moo jëm ci wàllu njàng moo gàlloo lu jëm ci wàllu njàng gannaaw kooku ki nga xamante ni mooy ko ci topp mooy Harrison Mann moom nag mu nekkoon benn général fii nga xamante ni mooy ci seen ci armée bu Amérique waaye nekkoon ki nga xamante ni moo doon responsable ci agence bi nga xamante ni mooy yëngulu ci di jëm ci wàllu renseignement ak wàllu défense gannaaw kooku ki nga xamante ni mooy ki ci topp mooy Josh Paul nekk ki nga xamante ni mooy directeur bi gàlloo lu jëm ci wàllu mbiru politique militaire militaire bi bi jokk ci ministère bi nga xamante ni mooy wazaara al xaarijiya mooy ministère bi nga xamante ni mooy ministère bi gàlloo lu jëm ci wàllu bitim réew gannaaw bi nga xamante nii nag Biden bi ñuy amal jàkkaarloo boobu nga xamante ni moom la ñu amoon muy débat public boobu nga xamante ni moom la ñu am ak Donald Trump nga xamante ni gannaaw moom pare kat dañoo wax ne moom kat ni taxawaayam dafa nekkoon taxawaay bu xamante taxawaay catastrophique la bu xamante ni bu bon a bon la bu ñaaw a ñaaw la ci kanam Trump dafa am ay kër taskatu ay xabaar yoo xamante nii de ñu ngi jëlee ci ay sources yoo xamante ni yi jege lool lañ ki nga xamante ni mooy président bu Amérique muy Joe Biden nee nañ ki nga xamante ni moom lañ jàpp ne kat mën na koo wuutu jamono bii mooy ki nga xamante ni moom lañ jàpp ne mooy ki ko wuutu ki ñu ci jiital daal pour mu wuutu ko bu fekkee Biden dafa fas yéene ne kat maanaam moom day retiré wu mooy day génne loxoom ci élection yi pour maanaam dootu ci bokkate ki ñu jàpp ne kat mooy ki nga xamante ni mooy ki ko war a wuutu mooy ki nga xamante ni mooy kiyam ki ñu toftal ci moom muy naibatu rais muy kii nga xamante ni mooy Kamala Harris moom mi nga xamante ni moom lañ toftal ci Biden mu doon ko xamante ni nag cosaanam ma nga fekk baax feene ca Inde moom la ñu wax ne daal bu fekkee Biden génn na ki ñu jiital ne moo ko mooy ki ko war a wuutu moom mooy ki nga xamante ni mooy Kamala Harris boobu bu fekkee ñi nga xamante nii nag ñooy démocrate yi defaatuñ beneen primaire bu xamante ne dañ ciy tànn keneen ak actualité 1 ba 4